mooy ñun ñëpp ñu yëg ni am na fu ñu commencé am na jéego yu am solo yu ñu def waaye li ñu dese bëri na trop su ma nee li ñu dese bëri na nag bu leen ko jàppee rek li ñu dese pour ñu mottali ba war a mun a egg ci nguur gi yàlla dénkuñu lu ñu mën a appliquer suñuy idée soppi réew mi définitivement waaye fi ngeen ko war a déggee mooy ñun suñu biir déjà ñun suñu biir li ñu dese bëri na parce que yéen ñëpp suivre ngeen li ñu jógee mooy investiture élection locale investiture yooyu nag jàngat nañ ci lu bëree bëri waaye man principal jàngat ma si jàngat mooy li ëpp ci ñun wuutewuñu torop ak ñi ñuy ŋàññi tey ba bëgg leen fi jële léeg-léeg sax damay ni est-ce que ñun yeesuñu ci ñooña parce que li fi xew ak li ñu wone lu doy waar la ndax ci Pastef rek nga gisee d'abord bi ñuy def suñu investiture interne ci Pastef nga gisee ku ñu tànnul rek mu ne tey ma xaru tey ma tas réew ku ñu tànnul rek mu mel ni àdduna foofu la yam te pourtant ñun ñëpp dañu ne woon projet bi moo ñu intéressé jëmmu Ousmane Sonko sax amul solo waaye projet bi moo ñu intéressé projet bi changé wul une virgule tey la projet bi gën a doon projet tëgg nañ ko ba mu dëgër xam nañ fi mu jëm te dara changé wul du ci discours bi du ci comportement bi du ci yéene gi ñu am ci réew mi mu des nag li jëm ci suñuy jëmm kenn ku nekk individuellement waaye premier enseignement bi mooy xëccoo palu man maa war a toog su dul man du keneen wane na ni li ñu dese bëri na trop que compréhension bi li ñu war a am ci projet bi des na lu bëri ku ñu falul nga ne gedd naa ku ñu falul nga ne banque naa sama yoxo duma campagne ku ñu tànnul nga ne dem naa defi liste parallèle te boobu jamono yow xam nga ne liste parallèle bi ngay def dafay wàññi doole parti bi ndax ay xob ngay ut dem sottil ko keneen ku dul parti bi keneen ku dul coalition bi ba pare ne yow yaa ngi ci projet bi ba léegi boo jógee ne waaw élection locale la nii la mën a demee waaye buñ ci génnee man présidentielle maa ngi Ousmane Sonko bu dee affaiblir nga Ousmane Sonko ci élection locale ba pare looy dooyee ànd ak moom ci élection présidentielle parce que jamono jii lañuy togg li ñuy yóbbu ci élection présidentielle waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy diggante théorie bi discours bi ci patriotisme ci gëm projet bi ak épreuve bi mu ñëwee épreuve mooy toll nañ fu ñu waroon a tànnee suñu ñu war a jiital ci benn élection ndax élection day doon kese bii mooy suñu première élection locale am na lu mu wone lu firndeel ni wutewu ñoo gaa yi trop li ma gis ci Pastef sax gisuma ko ci yeneen coalition yi ndax Pastef rek ngay gis ku ñu ne tànn ñu la rek nga dem woo presse bi lu la neex nga wax wala nga dem ci Facebook lu la neex nga bind loolu gisuma ko ci PDS gisuma ko ci APR gisuma ko ci réew mi gisuma ko Pastef rek laa ko gis kon loolu njàngat la ñaareel bi mooy lu ñaaw lu ñu mën a wax ci politique rek ci anam yu mel nii ci coalition bi ñu bokk mën naa ne 95% yi ci Pastef la jóge ndax ñi daw ak mandat ci Pastef la ñu jóge ñi kidnappé mandat bi ñu leen di wër ci dëkk bi ci Pastef la jóge ñi mer dem def liste parallèle ci Pastef la jóge ñi dem ñu wóolu leen ba def leen mandataire ñu dem ba ci biir préfecture ba daal di changer liste bi génne ki ñu defoon tête de liste bind seen bopp ci tête de liste ci Pastef la jóge waaw loolu est-ce que bokk na ak ñun la ñëw Sénégalais yi valeurs yi ñuy woote valeurs yi ñu ne moom lañu bëgg a soppee réew mi ku mën a def loolu xam nga ni bis boo ko dénkee keesu état bi mu këpp ko ki mën a daw ak mandat parce que jox nañ ko xaalis ki mën a soppi liste ki nga xam ne 1-2 mu ne mer naa dem naa feneen wala téye naa sama loxo kooku ëllëg boo ko joxee responsabilité ci réew mi boo moytul
lii ñu doon joytu fii lu ko raw dinañ ko gis. kon njàngat gi mooy liggéey bi des na lu bëri quantité de am nañ ko fi mu toll nii ñu ngi koy commencé am waaye qualité gi des na trop. ñii dinañ ma ne problème formation la, ñeneen dinañ ma ne problème encadrement la, ñenn ñi dinañ ma ne problème mu maturité politique la, waaye jàpp naa ni am na loo xam ne bu dee mi ngi ci nit nga jikkowoo ko mooñoo ko, am na loo xam ne soxlawoo ko la ko jàngal. njub kenn du ko dem ba am 30 ans 40 ans 45 ans 50 ans am na loo du luñ lay jàngal. mën a gëm say principe ba dara du la këf, du alal du luñ la dig wala du xokkatal, kooku defe naa weesu na fuñ ko war a nekkee di jàngalaat nit ñi. donte parti bi war naa continuer di former, donte it nag parti bi formé na lu bëri wax na lu bëri, parce que première formation mooy yow ki la jiite wala ñi la jiite lan lañ leen won ak lan lañ leen wax. te ñun wax nañu waxaat, wax nañ ci télé, wax nañ ci rajo yi, am nañu jaar-jaar ci réew mi. kon loolu mooy première formation, parce que première formation mooy par l'exemple, par la pratique et par le modèle. kon loolu su ngeen gisee ma dooree foofu dafa fekk ma jàpp ni yéen ñi nekk ci diaspora bi de manière générale, donte yenn jàngoro yu am fii mucc leen ci à 100%, waaye yéen ñi nekk diaspora bi en général da ngeen gën a wone parlu, gën a wone engagement, gën a wone désintéressement, gën a wone waaye gën a wone compréhension ci projet bi. kon yéen dañ leen di joxe toujours en exemple. dama naan bu dee ñu ne ci diaspora bi ñi nekk biir réew mi noonu lañ ko comprendre woon, waroon nañu mën a am yaakaar ni mbir mi dina gën a yomb, dina gën a gaaw, dina gën a baax.